barke rasulullah billahi Ousmane Sonko mii billahi li tax nit ñi bañ ko tey waxal lu bon di ko seedeel di ko wax lu bon wallahi jubam ak bëgg Sénégal jëm kanam ak bëggal nit ñi jàmm loolu tax rek ñu siñ ko bët mais du dara loo xam ne nit gis na ko ci lu bon ndax Ousmane Sonko jomb naa def lu ñaaw bu dul diggante doomu aadama yi di duggante ma ak borom kii doomu nit la nit xale bu ndaw nekk ci yoonu jub yoonu defar mais ngeen siñ ko lakkal ko yéen bàyyi leen fi mis ak jaxase gis nga Sonko jaxase ngeen ko kilifa diine yi mun leen ko def seeni vidéo seen tappale pour jaxase ko askan wi mais du jàll man bëgguma sax may dugal ci benn gaam bi man dafa am loo xam yàlla dama ko won fa mu ko falee ca kaw wàcc ko ci suuf yéen tuuti ngeen ci taxal Ousmane Sonko ca kaw la ko borom bi falee barke rasulullah billahi kon yéen seen yi ngeen def da ngeen di sonal seen bopp mais Ousmane Sonko mun leen ci moom dërëm Afrique du avancé du dem fenn ndax yéen yàlla may leen koo xam ni jub gi mu jub baax gi mu baax yërmande gi xam ni moo am ci askan bi yërëm leen am ay poste yu am doole ñàkk ko ngir yërëm leen bëgg leen jàppale yërëm leen yéen ngeen di foye seen bopp yéen deful leen ko xoole deful leen ko Ousmane seen bopp ngeen koy def yéen li ngeen di def nii barki Sëñ Tuubaa seen bopp ngeen koy def ñetti bon soxor ku mel Ousmane Sonko bàyyi liggéeyam bàyyi léppam ngir Sénégal fii laa koy jaarale nit ku feebar mën a faju jaraloon di def chaque jour ay tappale bu kii dafay monter vidéo kii nit ku jaxase ka kilifa diine yi mais fii barki sëñ fii bu ñuy julli dëgg fi jullit amu fi barki Sëñ Tuuba Sénégal billahi julli doo billahi julli amu fi barki Sëñ Tuuba dañoo bon soxor Sénégal ñoo bon soxor ndax dërëm